huile Salam Sénégal diwla bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA di groupe Sidio taxawal ko huile Salam Sénégal qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ما يلمى الغفص والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ما يلمى الغفص والسفر sëñ Modou Ablaye baax lool bëgguñu lool dib taalibe Sidi xamul xoolul sëñ Tuubaa rek la gëm ak Cheikh Ibra ak sëñ Modou Ablaye Fall Ndar fonk nag jëmm ju tedd ji mu jox ko taawam tubaarkàlla mu yor ko nag yor bu rafet xam na ni sëñ Tuubaa moom maamam mu jël ko teg ko ci kaw yemale ko lu yàlla bint yaakaar ko wóolu ko mu def ko sëriñ soxna may wëlbati ko tamit jébbal ko boppam kër damaa jooy ba soxna ma remee man day ko dama ne waa moom ma tan day ko dama ne mun ma Sidi dama ko jébbal sama bopp àddina ak àllaaxira ndax mate na ko ma ne ko wallahi mate na ko bu dul sa labal sa baay def ci moom bëgg Cheikh Rafal rek moom mate naa jébbal boppam kon boog soxna may mi ngi yeesal njébbalam sëñ Sidi di ko yaakaar àddina di ko yaakaar àllaaxira fas yéene nag ñu topp ci gannaawam rek nag sunu sang boobu Fall nga xam ne nag moo waroon na diis ganna nag ndax sëñ Tuubaa Cheikh Rafal rek ko seq muy soxna may Fall kon boog ñu ngi ñaanal Sidi Diop nii mu def soxna Mbakke yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla jàppale lépp lu mu bëgg moo ko xam yal na ko sëñ Tuubaa Cheikh Rafal defal sunu goro boobu sant nan ko gërëm nan ko te ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu yóotu yal na ci jot ci barke maam Cheikh Rafal Fall barke sëñ Modou Ablaye Fall Ndar saw naqar jeex li yàlla def na la neex li yàlla def na la neex bur yàlla mi moom la neex soxna Mbakke di ab seex li yàlla def ku mu neex boo seexulit danga feex bur yàlla mi moom la neex soxna Sile di ab seex na ñëpp jug te na seex bu kenn soog te na miix soxna Mbakke yàlla na weex sàll ak bi jaawi saw feex na ñëpp jug te na seex bu kenn soog te na miix soxna Mbakke yàlla na weex sàll ak bi jaawi saw feex amin ci barke mam Seex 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 ni nag Serigne Touba ak mam Cheikh am nañuy tubaab waaye tamit nit ñu weex ñi dañoo ñëw instant bi di sukkal mam Cheikh Rama Fall ak mam Serigne Touba kon tu viens d'où? Je viens d'Angleterre. D'Angleterre. Oui. Pour commémorer
Alors, je suis d'origine anglaise, mais je vis au Sénégal depuis 3 ans. Et c'est maintenant mon 3e Magal. Et c'est toujours un honneur pour moi de venir ici. Je tiens tout d'abord à vous remercier pour l'accueil. C'est vraiment... C'est la première fois que moi je viens ici dans cette maison et c'est vraiment... Je tiens à vous remercier pour l'accueil. Le Magal, c'est quelque chose de vraiment... Si on n'a pas fait l'expérience du Magal, on ne peut pas vraiment imaginer comment ça peut être. Mais je dirais que c'est la 3e fois et à chaque fois, c'est vraiment l'amour et l'accueil qu'on nous montre, nous, en tant qu'étrangers. Ça, c'est vraiment c'est très particulier au Sénégal et c'est vraiment quelque chose qui fait très chaud au cœur. On dit merci Serigne Touba. Merci. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide, cultivée et récoltée au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ما ينمى الغص والسفر